assalamualaikum mbokk yi tay 8 mars journée de la femme ñu jéglél ko jigéen ci aduna bi yépp ngir di leen sargal ñu ngi fi ak suñu benn maman ñu bëggoon ko laaj lan moy xalaatam ci journée de la femme Wow, chérie, journée de la femme bi mom ñu ngi koy rafetlu bu baax machallah parce que jigéen ñi mom wax dëgg yalla sargal lu leen sargal doyut ndax jambar la nu daan ko tudole lan tubarkal la am nañ sutura nu ngi nono liggéey vraiment ñi ngi ñaan yalla dolel ñu ñukoy fekke ay ati ak ci barke sayidina mohammed yaay be journée de la femme ñukoy sargalé jigen ñi waye tamit jigen ñi soxla lolu jappalé tay bo doon wax ci lu jëm ci lolu lan nga ci wax waaw ñiapane bi mom ñepp ko soxla mom muy tay di suba di ginnaw suba parce que tamit nu ngi nono liggéey jambar la nu tay dëkk bi dëgeer na ñu bëggoon na gouvernement bé machallah jappalé kat yi ñu ñu ëpp doolé ñepp japp ci dal dugg ci financement yi jappalé ñu ñu daan suñu doolé bu ko défé lu bari dootu fi amati jappalé xalé yu goor yi ñuy liggéey wax dëgg yalla ndax agression bi wañé ku ci réew mi ndax ay jambar la nu ngi nono liggéey mais gisunu duñu liggéey man dal à toute sincérité buma sañon dina ñu jappalé bu baax ñu liggéey wax dëgg yalla yaay boy cadeau rafet la ñu lay jaajeufal kontan na ci yeen bu baax tamit ñu wax ci suñu marché bi sofrako marché bi vraiment rafet na tabax nan ko bamu profet mais dox bi démé wu nonu do gis kenn du fi dugg ñuy ñaan gouvernement bi nak ñu gess ñu touti wañi taxi ak impôt yi ndax té duñu jaay dara ba paré suñu ñëwé son bu bëgg dé nan ñu jappalé ta yalla taxway ya ñu ngi la fekk fi sa bërebu ligéyu kay ngay daan sa doolé 8 mars nek journée bo xamanteni dañ ko jaglél jigen ñi lan moy sa xalaat ci loolu ah dañ ñu ko wara jaglél ndax ñun ñoy jur ñoy boot ñoy nampal te fi nek 2 heures di ki lañu jog 6 heures di matin dem mars jënd ñew ndug suñu ligéy koy dara du ci yaq 8 mars luñu sargal rek doyul wa légui yeen jigen yi nga xamanteni yeen gi daan sen doolé lan ngeen di xaar suñu dimbalé leen ko ndax gis nañ ni ñu am jom geen ene ngi yewu fajar di liggey togu len xaru len dara ci kenn wa ñun buñu gisoon ku ñu jox ay financement ñu liggey ndax liggey rek lañu wut fo tok place fukki at ak ñent xam nga ni bëgg nga dara bo bëggoon dara batay yaang ci leneen mais ku ñu dimbali ci financement ñu jël ku ñu jox ñu liggey tam ñu jël mo ñu gëna ndax fi ne fajar lañu juk daan ci doole da ngay gis kurosi añam tek ñew jaay bu ngon jotté bu 1 heure nga dem éggal ci sañ koku am lo bëgg rek ku ñu jappalé nak ñu jël 8 mars nak mom luñ ci def ci jigéen ñi rek doyul ndax ku jur doom xam nga ni jur dafa metti nga bëgg yor kër yor sa famet sa lepp dafa metti te bu goor mënu jigéen moy dem lan ngay wax sa mbokk jigéen ñi kon ah ñu gëna tak seen sœur rek te baña jël lepp yobbu ko jox ko goor ñi bo xeye suba ba ngon ngay jaay gerté tiaf sax bu yagge dana am buntu bu mu la fañal mais teud daan mom mo baaxul mom mom ma ngi conseil sama mbokk jigéen ñepp ñu juk ku ne wuti lo def sénégal jëm kané jërëjëf yaay bu ñu lay jaajëf wa jërëjëf yeen tamit ñu nekk leen ci jaam ba tay ci marché bi ñu gis ni ben yaay boy mom mi ngi ci jaayum jël gi yaay boy ñu ngi lay nuyu wa ma ngi délo ziar ñu na leen bu baaxa baaxa baax yaay boy ñu fekk la ngay daan sa doolé 8 mars nekk journée de la femme ñu déglél ko jigéen ci aduna bi yépp lan ngay xalaat ci loolu développement rek lu liggé rek takalé yobbu sunu njabot yalla may ñu wër musañ ci musiba ak bala lepp lu fi wara ñew rek lo xamantene ki wu rek yalla nañ ko yalla teggal dara jey muhammad sallallahu alaihi wasallam kon kontane ngeen bu baax ci bis bo wu jëlen jagle waaw kontane nañ ci mom ñoko mom jigeen ñi mom jambar lañ mom fotek fukki goor ben jigeen leen man yaay boy ko ñu lay jaajeuf waaw yaay boy tay di 8 mars ko ne 8 mars nak wax jigen bis bi nga xamantene dañ ko jeglel jigen ci aduna bi yep di len ci sargal lan ngay xal wax ci lolu contane ci tay ñaan ñu fekke diwen ci 8 mars bi jigen yep jambar lañu ndax buñu xeye suba tel fajar dañu fekk ñu yew nek ci suñu liggé ñu jaay ci marché goor ñi ñu nak goor ñi jigen ñi goor ñoo bokk kër yi jigen ñi def ci kër yi mom la goor ñi def ci kër yi kon nak ñu gërëm yalla di ko sant te yalla di ñaanal yalla yalla may ñu wër ak wër ak sant len bu baax gërëm leen deug la yaay boy jigéen ñi ngi gor gor bu baax fajar lañu yew dem daan seen doole xaaratu ñu dara ci kenn waye tay ji bo doon tamit ñaax sa mo sa doom yi sa seul yi ndax jigéen dafa am lu mu wax lo tay bo leen doon conseiller lan nga leen di wax sama waak ak njabot gi yépp ak jigéen yépp gor gor lu fiñu tek suñu tank bañ ko tegg ca saay ñu fi yewoo rek dem daani suñu doole nga xamne aduna mom daan doole mo fi nekk liggéey rek fi nekk ndax ku liggéey tek ci ciona mom tanga ci ginaaw
yaay boy ñu lay jaajeufal bu baax di len sante di len gëreum ci barakee mohammed yalla ñu fekke diwen ma ngi lay ziar di la magal bu baaxa baaxa baax wa tay nek 8 mars journée de la femme ñu daglel ko jigen ni ci aduna bi yépp ak jigen dayo bi mu am ak gëdd bi bañ daglel ko bis bu reey bobu lool nga ko gisee wa contante ci rek ndax jigen mom chaque jour dafa wara fêter le 8 mars ndax jigen moy yaay jigen mo jun njabot jigen mo nek ci éducation njabot jigen moy daw ci pour kër ga di am contante mbekté rek di souhaiter kep ku jigen nek ci aduna bi ñu ngi lay souhaiter bonne fête lan ngay wax sa mbok ku jigen ni bo lan doon ñaax tay ji ah di len ñaax rek ñu gëna gor gor gëna japp rek di défar bam baax tamit aussi dina def ñu lay jaajeuf Merci beaucoup, ma ngi contente ci yeen. Di len gëreum bu baax baax. Merci beaucoup. Jërëjëf. Bonne journée. Merci bi. Xana am ci luma metti lool. Ndax lima ci metti mom dañ ko préparé won lool ndax li ni xex. Ci jigen ni ñong koy xex te jotagu. Ndax jigen ni sonu nañu torop torop. Gis nga ni ñu sonné. Buñu xeyé fajar 5h du matin ñong yu ba lañu tëdd di minu. Goor ñi ci lal yi lañ leen di bayyi ci leen di fekkat. Da nak dañ ñoo déssé jox suñu gëdd. Xeyna nak ci jëmane Ablaye Wade amna luñ ci xex lu bari amna luñ ci jox mais li ci dess dafa bari no nga liggey bay bëgg dé té mënu ñu ci am dara ndax marchandise mi sér ciép sérna ñu xey xey rek video daw leen bo daan jëndé 14000 ñu ñok xey xey ben bis ni la 19000 lool metti na kilo ciép boko daan jëndé 300 ñu xey xey ni la 500 lool metti na hãn jën amul ci marché bi da noy jambar rek nak tay daan sun dool japp te bay way metti na torop li ñu dund ndax ñu goor ñi bu ñone ci kër ga way fañu yam rek lañu mëna yam la ci dess ñun ñokay konté ñun ñoy def bu baax ba lu ci dess ñun ñokay mëna éggal kon bok war nañu jappalé bu baax wañi marchandise bi wañi courant bi wañi ciéb bi wañi dawlin bi ah ndax goor ñi liñu man rek lañu def buñu paré nak ñun jigen ñi lañu bayyi ci kër ga jigen lu mu yoon dafa bari dañ ñoo wara jox suñu gëdd ay way laay rasul nañu jox suñu gëdd waaw